asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube tey ma fas yéene indil leen secret bu baax te am solo lool bi jëm ci wàllu suñu sœurs yi ak suñu frères yi nga xam si ni ñu ngi bëgg sëy bi jafe wala ñu ne si biir yi néegi sëy sax muy naqadi yooyu yëpp si la bokk waaw ndaxte toll si sëyoo moo xam mi góor gi moo xam mi jigéen bi parfois itam nit ñi dëkkal fi nga dëkkut wala ñu waxal la te parfois itam tëju da koy waral umati da koy waral àndandoo itam da koy waral waaye nag yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg moom daf ñu doon digal ne jullit ñaan mooy ngàndaayam kon nañ di fexe di ñaan suñu bépp aajo lépp loo xamante ni rek ñu ngi ko bëgg nañ di si jiital ñaan kon tey loolu laa leen fas leen indil lu am solo lool képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a sëy jafe la moo xam ki nga bëgganteel wala daal nga gis nga daal ne yow war nga am ku baax rek ndaxte jamono ji bu utal daal ku baax rek ñaanal yàlla may lu ku baax ndaxte sëy léegi day na war waaw su ko defee fuddan ngeen ut li ngeen gis ni garabu fuddan la fuddan ngeen ut bu ko defee fuddan original bi nag ngeen ut su ko defee am na benn saar bu nekk si alxuraan mu nekk wal fajri wala yàlla asr saar boobu moom la ñuy boole mbir mi fuddan bi saar boobu tam am na nee nuñ ko liggéey surtout sax bu fekkee ne nit ki dafa am ku mu bëgg maanaam da ngay ñëw gis ne mën a diw sàngam laa bëgg wala diw sàngam laa bëgg sëyal bu ko defee si genre kaay yooyu noonu wal fajri bi am na nuñ koy liggéeyee ba nga xam ne ñoom seen tur lañ fay dugal def ko fuddan nit ko fuddanoo ko waaw boobu moom beneen côté ba la ba pare itam wala ñaar ñuy sëy dem ba seen sëy am ay yàq-yàq am lu si nekk foofu tam wal fajri dañ ko fay liggéey ak alaykum takasuru ñaar yooyu boole ko fuddan ba tey waaye tey nag pour dañuy généraliser maanaam dañuy def mbir mi yaatu rek pour ku bëgg am jëkkër ku bëgg a sëy kon nag utal fuddan boo tee fuddan ba pare nga jël sa téere xool wal fajri dina ñëw seen écran naa leen ko wan nga bind ko wal fajri benn yoon nga koy bind benn yoon kese soo paree xam nga da nga koy def saafara ndox bu yem nag lay doon jërë mu nekk ndox mu bari nga boole ko ak jaxasu ko ak fuddan bii ngeen gis su ko defee nga fuddanoo ko sa loxo bu dee jigéen bi la wala góor bi yéenay xool daal fu ngeen ko mën a fuddan ngeen fuddanoo ko en tout cas na nekk daal seen yaram wal fajri mi ngi nii wal fajri ngi nii moom ngeen ni bind benn yoon ba mu jeex nga boole ko fuddan bi kaase ko boo déggee ñu ne kaase mooy nga jaxase ko am na ñu may laaj la mooy kaase mooy nga jaxase ko nga mélanger ko ak saafara si fuddan mi nga jël mélanger ko ak saafara si nga bind soo paree nga fuddanoo ko sa loxo wala nga fuddanoo ko sa tànk wala sa yaram daal yaay xool loo si mën nga def ko su ko defee incha allahu rabbi dañuy wax naa fuddan boobu balaa muy faar wala balaa muy effacé wu yàlla dina la may jëkkër ju baax te gën si yow même bu fekkee dina sax turu nit ka nga fa def am na nuñ koy liggéey turu nit ka nga fay def sax ci seen sëy bi dana neex dana barki waaye comme li ma leen wax rek toujours bu leen topp mariage yi muy neex ak folklore bi ba du ngeen protéger seen sëy yi ndaxte sëy boo ko protéger wul mooy waral boo demee ba si digg ba rek commencé sama jëkkër def ma ginnaaw sama jabar dafa def nii sama nangam nii fekk même cat rek mën na téye couple waaw cat ak bët wala sax ay def mën na si am waaw ndaxte ku jigéen ki dafa am comme nekkuloon kooku keneen ñoo takkoo kooku jalousie mën naa am foofu allahu alam yàlla moo xam ba mu def naka su dul noonu ku góor ki tam la même chose waaw am na ñu mu doon bëgganteel mu bàyyi leen dem takk keneen moo tax daal addina bi daal day leen ut kaaraange seen bopp daal loolu laa leen digal kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah